mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo li ci gën a fës nag daanaka mooy seddaay guddi jëm fajar suñu nemmeeku fan yi seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir réew mi waaye bu ñu ëllëg sa àllarba ja ba jant bi fenk tàngoor si nag duggaat ci biir réew mi daanaka tàngoor su tar dinañ ko nemmeeku ci diwaan yi nekk ci digg réew mi ak ci penku réew mi ci faram fàcc bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu oyof yuy doxantoo ci diwaan yi nekk ci sow réew mi waaye lu des ci réew mi daanaka ab tekkaaral ab jant bu ubbeeku bu bëriwul ndiir dara li ñuy ràññee ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ab asamaan su bëriwul ndiir dara daanaka ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi ci diwaan yi nekk si bët saalum si digg réew mi jëm ba si bët gànnaaru réew mi tàngoor si nag daanaka ab seddaay li ñuy gën a yëg si biir réew mi seddaay guddi jëm fajar si diwaan yu bëri si biir gox réew mi lu mel ni Mbour Diourbel Kaffrine Ziguinchor Sédhiou Kolda Tamba dem ba Kédougou daanaka si diwaan yooyee tàngoor guddi si jëm fajar si dina jógee si fukki degré ak juróom-ñett si yenn diwaan yu mel ni Sédhiou Kolda dem ba ñaar fukki degré si yenn gox-goxaan yi li des si réew mi daanaka du ko tax a sedd noonu ndax température yi dina jóge si ñaar fukki degré ak benn si Thiès ñaar fukki degré ak ñaar si Linguère dem sax ba ñaar fukki degré ak ñeent si Ndar Podor dem ba ñaar fukki degré ak juróom-benn sa Ndakaaru ak ca Matam ëllëg ci àllarba ji comme ni ngeen ko gisee daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi si biir réew mi lu dul daal diwaan yi nekk si sow réew mi foofee ay ndir yu oyof lañ fay xaarandi lu des si réew mi daanaka jant ji mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ba tax na tàngoor su tar ñi ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi ndax tàngoor si température yi dina jógee si ñeent fukki degré si diwaan yu bëri yu mel ni Ndar Podor Matam waaye ñeent fukki degré dinañ ko am ci Fatick Diourbel ca Tambacounda bu ñu ñëwee ci Louga foofee la tàngoor si di gën a tare ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett bu ñu wàccee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi daanaka tàngoor si yëmma maay lañ fay xaarandi si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou si diwaan yooyee tàngoor si dina jóge si fanweer degré ak juróom benn dem ba fanweer degré ak juróom-ñeent foofee sa Kédougou sa Ndakaaru tamit tàngoor si dina fa yegg bu baax ndax ñu ngi xaarandi fanweer degré ak ñaar mbokki daal si tënk jàpp leen ni seddaay guddi jëm fajar dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi waaye ëllëg ci àllarba ji bu ñu demee ba jant bi fenk tàngoor tamit dinañ ko yëg si diwaan yi nekk si digg réew mi si penku réew mi si bët gànnaar réew mi bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi foofu tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi sa Ndakaaru tam ñu ngi fay séntu ab tàngoor ëllëg si àllarba ji mbokk yi li moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam